salaamaaleykum wa rahmatullahi alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi maa ngi fii ci Tivaouane bu Seydil Hadji Malick Sy ni ma leen ko waxee woon jàmbaari Mame Maodo yi ma leen doon wanoon naa leen ku ñuy wax Waly Faye góor googu nga xamante ni tabarkalla Serigne Moustapha Sy Jamil mooy buntam ci Cheikh Sidi Hadji Malick Sy wan naa leen keroog ni muy préparé gàmmu Tivaouane moo waxoon ni moom ci gàmmu lay defaroo moom taalibi Sidi Hadji Malick boobu gis ngeen ko bu gàmmu xësee jub si mu tàqali koog sagoom wax ni lu mu liggéey ci weeru gàmmu ci gàmmu la koy def maa leen ko waxoon tey laa leen ni mu firnde bi xool leen ni mu def traiteur yi gën a cher ci Ndakaaru la Waly Faye def cey Waly Faye Waly Faye li nu miinoon ci restaurant yu mag yi miin ko ci soirée yu mag yi la Waly Faye def mooy indil ñu tànt boo xam lu mu gàtt gàtt def ñe ci 10 millions Waly Faye man wóor na ma wóoral yàlla ni waxuma ko waaye traiteur yi mu indi fii fay na leen lu mu gàtt 15 millions mbaa mu fay leen 14 millions ngir lan taalibe Sidi Hadji Malick yi taalibe Seydina Mouhamad ñi ñëw table yu mel nii boo ci masaana toog boo duggee Ndakaaru boo fayul 500000 mbaa fayoo 200000 doo ci toog table yi mel nii boo masaana dem ci restaurant yi bu fekkee 100000 nekkul sa poste doo ndékki mbaa doo añ Waly Faye indi na ko Tivaouane def ko gratuitement taalibe Sidi Hadji Malick boobu bilaay barke alxuraan maa soloon sama daal dem caajaay laaj waa caajaay ñu ne bu nee ndax nit baax na dan naan ndax bokk yaa ko wax ay bokki Waly Faye ñoo wax ni teraanga yi muy baax nit ku gore nit ku bëgg Alaaji Malick nit ku bëgg Serigne Babacar Sy waaye nit ku bëgg Serigne Moustapha Sy Jamil Waly Faye laa laajoon Waly teraanga yi ma dégg 12 millions 11 millions te dégg naa mu ngi préparé beneen yeneen ay millions ngir jumaay Sidi Hadji Malick ji mu wax ma ni ma billaahi bu ma yoroon milliard def ko ci jumaay Mame Alaaji Malick ji ndax ñun bu ñu defee ci Mame Alaaji Malick dañuy yëg ni dañuy yokk te li may wax je le parle en connaissance de cause parce que Waly Faye li ñu boole Makkatal Mukarrama la ñu xamante ci kanamu yonent bi mooy suñu seede ma waxtaan ak moom mu wax ni fii bu ma fi ñëwee ci Makkatal Mukarrama gi du ma laajte fenn ndax fépp fu ma dugg Alaaji Malick wax na ma ko ci xilaasu zëm kooku nag mooy kan da ngeen may topp ma wan leen li Waly Faye def ci gàmmu gi da ngeen may topp ma wan leen kan mooy Waly Faye da ngeen may topp ma wan leen kan mooy taalibe Alaaji Malick boobu da ngeen may topp ma wax leen jàmbaari fëkk tëdduñu mooy kan gayndeeg njaloor ga ca Masasago mooy kan mooy Waly Faye moom nga xamante ni mooy borom Jamil naka nuñ ko tuddee di sax moom lépp sëñ Moustapha Sy Jamil la ko tuddee Jamil logistique boo gis ci àddina moom la ko tuddee te nee na ba ma tuddee Jamil logistique samay entreprise lu ma teg sama loxo rek mu soppi ko or yàlla na la yàlla la fal cat yàlla yàlla sàmm la yàlla guddal sa fan tamit la wér nañ leen dem ngeen xool yi saa waaj xanaa bég nga waaw kontaan naa trop. saa waaj lii lan la. sant yàlla rek. est-ce que xam nga ni toj nga dëgg bi. waaw sant yàlla alhamdulilah. sant yàlla bu baax sax. waa àddina bi ma defee si vidéo yi dañoo wax ni taalibe Seydil Hadji Malick. waaw ñi ngi koy jéem a doon. yàlla nañ ko yàlla def. lii lépp Alaaji Malick ko war. wallaahi moom donc bokk ko kenn. waaw ngir jëmm Seydina Mouhamed. sallallahu alayhi wa sallam. parce que moom amul bés. Cheikh Seydi Hadji Malick amul bés buñ koy màggal amul bés buñ koy tàntal benn bés la am mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax luñ ca mën dinañ ko ci def. commencé alquran tëjee alquran. wallaahi ngoon ñu tagg yonent bi ba zaw yooyu commencé ñu arrêté ñëpp dem fa. la ilaha illallah jàmbaar ji ma leen doon wax a ngi nii gis ngeen li mu def yéen ñëpp ñoo ko gisoon daal yàlla la yàlla la fal cat yàlla la guddal sa fay na may la wér wërsëg wi la yàlla jox feeñul ci yow wane wooni da ngaa rëy jaayoo ko say bokk ndax nit mën naa ëppale ay bokkam waaye mënu leen a ëpp yow ëppoo say bokk loo am ñoom nga ko bokkal leer na ma ni tant bii ku fi génne woon waa caajaay ñi fi des du lu bari kon yàlla gudd fan te wér ci barki yonent bi kontaan gi siyaar naa la. delloo naa la siyaar de. est-ce que xam nga dama la bëgg. maa la raw. damaa dajeeg yow ci dëju bàyyi Abdou Aziz Ala Ndiaye. góor ga sant Diop te dëkk Daya. ca ragal yàlla lool. doon waxtaan nga jékki-jékki sa yaram tàng. nga ñëw feqar ñi micro bi. aal boobu noonu ma lay gis te li ma koy gis ci yow dafa bari fan la jógee. loolu suux wi ci suux wi la ne. xam nga nit lu mu yàbbu. du caagi nag bis boo ne mu nekk ak moom waaye li dëkk ak yow nag saa yooyu dem yóbbaale ko. man li yëngu ci man daa dëkk ak man du tukki di ñibbisi fii la dëkk mooy bëgg sunu borom. bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax moo tax ñu bind nu wettili koo Xaadimu Rasuul la bëgg nag jàmbaar ju mel ni Alaaji Malick ci Cheikh Mat Tidiane Chérif Cheikh Omar Fouti Alfa Mayoro nit bu la ne nitu yàlla la te yaatuwul lu nitu yàlla ndax yàlla àgg na fu ne. koo gis du ponkal nit day dox diggam ak nit te yàlla rek moo war a dox diggante ab jaam ak ab jaam waaye nit doo te dox diggante nit ak nit. kenn ku nekk ak la yàlla cëral boo ko nangoo taasu ca mën nga caa barkelu ndax nit lu mu xamul bu ca maandoo da ca gaañu loo bëgg di ko wut bu yàggee mën nga ko am man sunu borom laa bëgg man. te bu ma la nee sunu borom Muhammadu Rasulullah laay wax ndax moo tax ñu bindu nu bu ma la nee Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam laay wax Xaadim Rasul laay wax ndax mooy jëwrinam kon boo ma fekkee fii Alaaji Waly def lii mu def te yonent bi rek tax ma toog ak sama xarit
sama magi xarit di ku tedd di ku baax moo ma boole ak moom di Cheikh Gallo mii Alaaji Ahmadou Samb taalibe sëñ Modou Awa Balla ci Daaru Muxti baayam doonoon taalibe maam Cerno Birahim moo ko meññi mu ànd ak xaritam Moustapha ànd ak magam soxna Caama ak rakkam ma ànd ak doomi sëñ Balla Sylla mii nga xam ni baayam mufti la ci la boo ma fekkee fii sama xol sedd xol ñi toog ci taabal yëpp sedd li doomu aadama jaral waali la waali yonent bi lay liggéeyal waane yàlla des koy topp waane jaamu yàlla ci jaami yàlla yi ñeente nag mooy ànd ak doomu aadama koo àndal mu tànnal dimbaliwu la ëpp la doole yërëmu la mën a dem négu la xam lu baax luy njariñ mu war la ko wax denc ko na nga ko sori nit kenn du ko lekk kenn du ko naan nit njariñ dëgg la benn milliardaire daa génn yi doxantu ànd moom képp ab xaj màtt ko mu ni fëriñ gaa yi bëgg koo yëkkati ma leen bu amoon njariñ ju wéet wallaahi milliard boo xam ni milliardaire boo xam ni boo génnee kenn du la féete sa wetu ndijoor kenn du la féete sa wetu càmmoñ kenn du ne ci sa wetu sa kanam kenn du ne ci sa ginnaaw amoo njariñ nit ñi ay picc lañu ku leen xool ñu bëgg la topp la barke alxuraan ki ma fi tudd léegi nag di gone ndax kii yee ko mag ay rakkama ko mag Alaaji Nasiru Samb mi tax ñu ñëw fii ginnaaw magam ji daa bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di war di gërëm ngir dañuy liggéeyal suñu borom bu muy joxe 200 millions ci jumaa yi Daaru Muxti ji 29 ans la am moo ko jëkk a def ci lislaam te gone bu bëggee yàlla di ko liggéeyal yàlla da koy gàttandu ndax gone àddina da koo bëgg jonga ma bëgg ko saytaane bëgg ko nit bëgg ko ñëpp bëgg ko ba bàyyee ñooñu da wuti ki la bind nag da lay gàttandu 200 millions gone 29 ans di ko def ci néegub yàlla te ay këram noppeegul loolu kon jur ci yàlla yar la jàngal la nga bëgg yàlla moo ko man moo tax muy sama xarit tudde naa ko doom te man am naa fukki doom tudde ko njabootu Sëñ Tuubaa gi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tudde uma mbokk doom man uma mbokk man lislaam ay sama mbokk nit ku sant si la bu dul woon góorgóorlu ma gis ku sant noo xam ñëpp dañ koy xeeb te muy góorgóorlu su ma amee lu may joxe kooka laa koy jox xanaa xamoo ni léeg-léeg ñu nga dégg ñu naa jëw ak juddoom bu rëy bi juddu bu rafet am na waaye jikko ju rafet ku gën kaña baayam du kaña nijaayam du kaña magam du kaña rakkam du kaña moroomam du kaña taxul mu baax kaña amul menn mbokk mu dul kaña te taxul mu jag moo tax nga xam ni jikko wa innaka la ala xuluqin asiim moo tax yonent bi gën ñëpp ku ko roy ba am ca dara ku ko royul nga ànd ak moom yaa ko gën nan sant yàlla di julli ci Moustapha wax na ko léegi xanaa xamoo ni mun maase woon di tuub di tudd yàlla di julli ci yonent bi di sant sëriñ bi sunu mbir day avancé waaye réew mi nag li ko yàq da ngay gis ku wut am gis ku wut amul mu bañe ko te yàllaay dogal mu bañe ko nit ñi dañoo iñaan te nit bu defaroo di iñaan de est-ce que du looloon tardel leneen lu mën a tardel lu iñaaneb jullit xasub jullit xeebub jullit bañub jullit ku yàlla réyal ku ne d'accord ni yàlla ko réyal boo tuutee ñaanal yàlla mu réyal la boo amul ñaanal yàlla te ka am nga bàyyi ko moom te ko ñaanal mu yokku loolu muy njullit xam nga gëm yomb na waaye lu yàlla dogal mu neex laa jafe moo ne ci man. dëgg gi lu tax fu mu la fekk nga wax. dëgg gi dan ma koo mooñee man ci gaa yu baax yi laa bokk di. du ma ko nag barke Xaadim Rasul man xam naa ko ma doon démb. doo ko ñëw naa la barki démb keroog nga ñaaj ñi man nitu yàlla la. man xam naa ki ma doon man. ku ko xam naa ko ku ko xamul xam naa ko man du ma nitu caaxaan te bu ma la ni dama bëgg yàlla war ngaa xam ni gone gu xamul du bëgg yàlla ku ñuy bëgg la ku ñuy wut la ku ñuy kennal la ku ñuy topp la ku ñuy liggéeyal la. damaa juddu ci dëgg jàng alxuraan ñu tërbiye ma tërxiye ma tasfiye ma ba xam lu ma doon ba xam ne jullit bu doxul du doon taalibe bu doxul du doon taalibe bu doxul mënta doon murit bu doxul du doon saadix jullit garab la taalibe matt la murit këriñ la saadix ab doom la garab des koy gor matt lay tàkk këriñ day boy waane bu doom day fay yoxal mooy murit saadix day gis tijaan ba yor salaatu fatiha di ko wérd bay saadix Sëñ Tuubaa ak wooteem gën naa yaatu nii nu ko gisee ku namm la wax jullit bu namul Sëñ Tuubaa yàlla ko ni ku mucc ci yow dem sawara mu ni boot naa ñëpp ñun ko ñoo boot mu ni ku namm fa yàlla boot naa la kon bul génne kenn ku génn yaa génn sa bopp waaye sëñ bi ñëpp la woo maa ngi ñaan suñu borom dolli Alaaji Malick mi taxawal bis bi ak leer dolli ko ay xiiwal taasuñ ci barkeem taabal ji nag Daaru Muxti la tudd ndax Baye Ahmadou Samb njabootam ñoo fi toog ñu toog fi ma ak ñoom te buñ fi ñëwee njabootu Baye Ahmadou moo nu fi indi
kon mën naa ni taabal yi Daaru Muxti la tiim nii di ñaan maam Thierno yàlla yokki leeram kenn la ci sëñ bi nag ginnaaw sëñ bi maam Thierno yi déeseem maa ngi lay sant bu baax di la. waaw maa ngi lay sant mayit di la ñaanal ak yokk ak mucc ak wér. amiin